asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne Librement TV tey nag dañ leen indil histoire benn xale bu jigéen bu yaru dafa amoon benn dëkk boo xamante ne dafa am ñaari mag ak rakk mag ji nag dafa bari xaalis nekk ku riche am ay fas yu bari rakk ji moom amul dara mu dëkk ak benn doom bu jigéen léegi bés jot ñu war a dem ci benn marché bu mag ci beneen dëkk léegi doom ji ñëw ne ko papa dama bëggoon ñu ànd léegi papa ji ne ko déedéet bul dem bu ma la yóbbaale ndax dafa sori mu ne ko papa ñu dem rek mu saraxu ko papa ji ne ko d'accord si la yéegee nag ñu war di dem ba mu commencé guddi mag ju góor ji ne ko comme mi ngi commencé guddi dañuy seet fu ñu fanaan bu subaa ñu continuer ñu dem ba ci yàgg rek xale bi seen fenn won leen ko ne leen fee dafa mel ni am na ab genre néegu ñax bu fa nekk léegi nag ñu wàcc di dem ba egg bi ñu demee dugg ci biir toog fa reer daal di fay fanaan bi ñu xëyee nag bay waaj a dem ñu takk seen bagage yi xale bu jigéen bi jékki-jékki rek gis lu yëngatu léegi nag si la taxawee xool gis muy fas bu ndaw bi fas bi génnee papay xale bi ne xanaa démb ci guddi sama fas bi dafa wasin mag ji ne ko xoola fas bu ndaw bi nga xam ne demul sax ci sa fas bi bu doon sa fas bee ko jur xanaa ci moom lay dem xoola mi ngi nee si sama fas la dem kon fas bi man maa ko moom doom ji ne ko waa nijaay nan la fas bu góor mën a juree léegi ñu ne fay werante di werante xale bi ne leen léegi dañuy dem ci borom dëkk bi ci buur bi nga xamante ne moom xel mu sell la am ñu dem mu àtte leen yéen ñaar ñu xam kan moom lañuy jox fas bi léegi nag si lañ waree di dem ba si yàgg bi ñu eggee ci dëkk bi daal di laajte ñu dem ba ci buur bi léegi ku nekk wax nag histoire bi yëpp ni mu demee léegi benn garde buur bi ne ko bu doon rakk ji fasam bee jël fas bu ndaw bi kon dina nàmp ci weenam keneen ki ne ko kii it moomu ko mag ji it moomul fas bi xanaa kay dañuy werante rek ndax ñoom ñëpp ndax bëgge waaye moomul fas bi léegi nag buur bi daal di ne léegi xam ngeen ni ñuy def dama leen di poser ay question bu ngeen tontoo question yi ku ko tontu bu baax ma jox la fas bu ndaw bi léegi ñu ne d'accord léegi buur bi daal di jóg ne leen dama bëgg ngeen wax ma lan moo gën a gaaw ci àddina yëpp lan moo li gën a gaaw ak lan mooy li nga xamante ne moom moo gën a nooy ak li nga xamante ne moom moo gën a am valeur bi mu ko waxee nag ñoom ñëpp di xool buur bi nag di ku nekk di xalaat lan lay tontu buur bi ku mag ki daat ni ko kilifa gi loolu koy yomb na dara gënta gaaw sa fas su naaru góor yow kilifa gi dara gënu koo gaaw te amul tamit lu gën a nooy ci sa lal bi ngay tëdd li gën a am valeur mooy sa prince léegi bi mu waxee loolu buur bi daal di wax buur bi waxu ko dara daal di ne rakk ji yow nag lan nga xalaat ci question yi rakk ji comme moom dafa nekk nit ku jub nit ku dëggu mënul wax lu nekkul ci moom léegi nag mu daal di xalaat ne buur bi man de man xawma réponse léegi doom ji daal di yëkkati loxoom xalaat ba si yàgg daal di yëkkati loxoom ne ko waa buur mën naa tontul sam papa mu ne ko waxa kay mën nga koo tontul xale bi ne ko man de damay tontu rek ci li ma gis ci àdduna dama koy teg nag lépp ci jub waa ak dëggu buur bi ne ko ayca mu ne man de li ma jàpp li gën a gaaw ci àdduna mooy ngelaw mu ne ko ngelaw gaaw na gaaw goo xam lu mu fekk ci yoonam rek daf koy yóbbaale yàq lépp mu ne ko te li gën a nooy mooy biisu bi nga xam ne moom la xale di defal yaay di biisu yaayam mu ne ko li nga xamante ne nag moo gën a am valeur mooy jub ak dëggu mu ne ko li gën a am valeur mooy dëggu buur bi daat ne ko bravo ne rakk ji yow sa doom ji ku jub la ku baax la mu ne ko non seulement duma la jox fas bi rek yam ci dinaa la jox 100 fas tegal la ci 2 junni ci suñuy koppar mu ne ko ndaxte dangaa jub mu ne mag ji yow dangaa yërëmul sa rakk ji ba pare nekkoo ku baax mu ne ko nag lii na la jàngal pour ëllëg mag ji ne ko man kay lii jàngee naa ci lu bari rakk ji ne ko jërëjëf buur noonu buur daal di koy woo jox ko alal ju bari
ak fas yu bari moom it mu jaare fa doon ko am alal ndax juba ma ko may lii yëpp moo tax jub lu am solo la jërë ngeen jëf ci déglu bi